rap music. Omar Pen wayon na le pour nga meuna soppi xalat waxon na le so beugé alal fokk ñe meccio na sa life agression du métier man luy ndayu japp nit di fat sa vie ngay risqué si lu ko jarul waron liggey ba daif bro de xolata li nga nekké dund bi fepp le metté su tourangi tambalé si takku wuti ji métier wet goré wetali ku goré doylo li nga am li ngay sacc lewul ba nopi nga bolé si di jam nangu alalu yaayu jambour dem djébal ko sa yaay nangu alalu papu jambour dem djébal ko sa ba arrêté len agression ak satch lañ bëgg mu jeex ñikoy def seen giiru dundu duñ mëss am mu jubbu neex police bi nañ sam askan bi té bayyi golu taw renforcer sécurité bép gox ci ni mu gëné gaaw way juri yarat seeni dom xamal len lan moy yoonu ndaw ndax dundu bu sotégul lu nekk mo ci mëna xew lu metti li xajul ci soor yalla ñu yalla bu bi soor lu metti li xajul ci soor Chaque jour ni compte mort, ni banquier bui compte khalis. Tout derrière mo gëna yombu, askan bi compte tout palis. Boudé, allons nous jambou lañ tamou pour def ko métier. Ma yu bari ñi ngi tiss ci seen dom yi mujjé wacce. Agressé agression dañ mujjé gess ba am dépression. Buñ day ray duñ mussa tiit. Jël sa naf su lol du question. Boy yu ndaw yu ndol bi titel jël khalis def ko seen pression. Duggu genn nekk jël lañ tamou def ko seen ration. Generation waron na liggéey pour sama nation. Seen reaction moy dëkk si mbedd amuñu vision. Ñu joy ci dé ak tristesse nañ val de peine de mort bu dé ku ray ñu ray dinañ dem do dégg kenn mort à part got mi nga xamné mom moñu sak mom ma sak sak le sama bakkan du ya ko sak boko waré jël da fay fekk tay mu mën ko neex kon jarul ñuy xey di ragal fi yalla rek fi né fi mo soura lu metti li xajul ci soura yalla ñu yalla bu ci soura lu metti li xajul ci soura soura fi mo soura légi gocchu ru yombu ni filu courant boy débranché bakan bi nga yobbu amul lu ko mën remplacer bul wolu nit wolul sa bop ki lay ray mu ngi sa wet tok xarit la lay wowe gaddu pan sa bakan la fay rot ku amul xol bokul ci nit mo xam ngay chrétien mba julit mala yaangi laqatu si adama and ak iblis fi bëss bu jot nga jot xibar rendi nit comme rendi xar tabaski lañ dan gis deret wante légui mom chaque fajar yalla moy ray yoni moti mu ñew jël sa roof fi agresseur moy ray yobbu sa bakan yobbu sa deux roues seitané lekku loñu comme ñu dëkke sacc iPhone yor ci ko mbam yar ci sa dom no bëgge mu fas jom dok xalaat ña boté ki ñu fat ay mbokk fat ki né duñ comprendre sen dom duñ ko gissat bu wesso ci ay gënt dëkk ngir mu baax éducation xalé yi ngay défar nañ dékkil pen de mort suñ dégg tolowul ak xudar lu metti li xajul ci soura yalla ñu yalla bu ci soura lu metti li xajul ci soura tegul lu nek mo ci mëna xew dañ dékkil pen de mort suñ dégg tolowul ak xudar.